Ibou Diallo yow yaa ñàkk jom Ibou Diallo yow yaa bon Ibou Diallo yow amuloo dara luy rus yow garmbaasu man moo la dese nga may garmbaasu man maa la jëlee Thiès indi la Ndakaaru dalal la kër Babacar Gueye nga wax ko wax ju bon jang ko wax ma jël la fëtli sama kër di la jox ndékki añ reer amuloo la may fayee nga ne danga may garbaasu di ma sosal de am na koo xam ne boo ko tuddee mu saaga la man kay laa la ma saaga su dee da ngay fet nag mooy saaga ba keroog ngay dee wala may dee dama la da ngay fet boo fenee man da ngay fet te yow li ma gën a naqari ci yow bët bu set nga fen ne yow doo fen mukk te yow lépp la wax ay fen la yow yaa wax ne Thierno Yahya nijaayam moo ko doon nijaayam moo ko doon jàngal maamam léeg-léeg nga ne maam léeg-léeg nga ne nijaay ba nga xam ne da ngay fen nga ne mujj ne maamam la nijaayam la noonu la nit di nekkee maamu nit ba noppi nekk nijaayam te jur yaayam te fekk xamuloo gàtt ci li ngay wax nijaayam fii la dëkkoon ci Pikine boori saw jidda man la fa yebal ak saw jidda ginnaaw timis neen fa dem kon booy woote ne xam nga Thierno Yahya waxuloo dëgg gëmuloo ko xamuloo ko nga fen ne Thierno Yahya maamam daf ko jàng ba am xam-xam Thierno Yahya mosul jàng bay am xam-xam moom moo ñu wax ne baaba man lépp lu ma kurus bant bu woo bi la yaakaar te mooy kurus gi moo ma wax ci làmmiñam mosuma jàng benn téere ñoom baal mos neen ko laaj masala mu ne dem leen laaj ko Abdoul Hamid baaba man bant bu gudd woow bi rek laa xam yow pour mën a fen ak woote wilaya boo xam ne teguloo ko fenn yow mosoo dem benn daara mun la bàyyi wax ci xam-xam ngir yàlla man nag li géwél yi wax du ma ko wax géwél yi ne dafa am ñoo xam ne dañ leen war a fay ñu noppi déedéet charia Seydina Omar dafa wax ne am na ñooñu dañ leen war a noq ndax ñu noppi te daana ko jëfandiku yow ca nga bokk yow mosoo dem daara nooy toogee di wax ci xam-xam ñu wax nga bëgg a fen di woote wilaya boo xam ne jage woo ko am da nga ne képp koo xam ne xeeb na la nga écrasé ko lu tax Moustapha bi junior bi mu la yekkee lim la yekk écrasé woo ko yow même ñu lay déglu ay mbaam leen xam ne da ngay fen ñuy fett su yow mën nga écrasé nit yow xam nga ne doo dara xam nga ko en âme et en conscience ne doo dara yow fenal nga yàlla fenal nga yonent bi fenal nga Seydi Ahmed Tidiane fenal nga Cheikh Del Ghali fenal nga Cheikh Oumar fenal nga Maam Alpha fenal nga Cheikh Hadj Malick fenal nga sëñ Babacar ba ci Alaaji Abdu ñëpp li nga xam da nga leen di fenal ba son bi ma mujj a déglu la nga doon nettali Alaaji Abdu waxee ko noonu soo bëggee xam ndax da ngay fanam déet jëlal son bi nga dégluwaat ko du Chibli moo yàqule sëriñam bi nga doon xumbal Abdoulaye lëndalu si moo yàqule yow nga jël yi fi tor teg toor bi Chibli na nga ko waxee lu ci bëri ay fen la demeewut noonu mboolem xise yi ngay nettali noonu la fenal nga yàlla yow yaa ne qaala allazi andu ilmun min alkitab wal xutbul fardul jaami ay fen la ab yonent mënta nekk ci jamono keneen di nekk xutbul fardul jaami loolu mooy wane ne yow xamuloo dara ci xutbul fardul jaami bu dee dafa am ñu nekk sa ginnaaw di la waxal ñoo nit xamuñu dara wax nga ne zihaar parce que ñetti passé la loolu du dëgg amul ci benn téere zihaar da ngay def kafaara bi yàlla wax ci yaxi alquran benn passé la nga jëlaat sa jabar noonu la ku la topp soo du liggéey dama koy junjeeli rek ba am jot commencé ko détaillé benn par benn ni nga mën a fen kàcc yi gën a feeñ nee nga Thierno Yahya moo la wax ne 47 la aji kàcc nga Thierno Yahya ajul 47 wax nga ne sama turandoo 47 la aji kàcc nga sama turandoo 47 fekk na ko bu nekk ci biir suuf kàcc nga wax ne Sukkari 47 la aji ci la xamante ne sama turandoo fen nga Sukkari mi ngi woon ci biir suuf nu muy ajee dégg naa la ngay kàcc ba kàcc ne sëñ Ousmane ci piliane bi lan toog sëñ Ousmane kan mosul toog ci piliane da ngay kàcc noonu nag laa ko mën a toppee son boo ma sa def ay duuli kese nga ci def te man balaa ma mer nga dégg la nga ne yow doo fen bokk na ci sa kàcc yu mag yi nga ne conférence bañ doon def parcelle unité 19 maa ngi yow ñoo ko jiite woon da ngay kàcc man fu ma toog yow doo fa doon dara bay jiite dara te Ibrahima Seck mi la doon fenal ne la du 9 19 la waroon na la waxaat ne doonoo ca woon dara te son yaa ngi fi buñ tegee son yi dañ xam ne waxoo fa benn baat nga naan wax nga ko ci penc du dëgg soo ko waxoon ci penc da nga xam ne imam loo moo la gën a dee dañ la wax ne dañ dem ci pantre bi nga wan ma yonent bi loolu yëpp say duul la yàgg nga duul nag mais ñun dañ foogoon ne bàyyi nga duul am na benn jigéen bu ñëw ne ma foogoon na Ibrahima bàyyi na duul ma ne ko léegi wax ko Ibrahima dafa hibu la hibu ci tubaab